jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax di nuyu waa Diamaguène yëpp mais di nuyu grand champion muy Boy Niang numéro 2 di ko nuyu mu jëm ci bis bu am solo muy dimanche bi ñu jëm journée si di jaxate production grand combat war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Alioune Mbaye Nder bu Tivaouane ak général Diouf bu Mbour moom mi mu war cee bëre ki nga xam ne mooy Reug Reug numéro 2 muy bis bu am solo mais tey ñu ñëw ci li nga xam ne mooy open press am car macha allah mu woote koñ bi yëpp génn teertu ko ànd ak ay am di jàmmam mais ànd ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal écurie muy Boy Niang ñu bàyyi ko rek mu nuyoo kii am di jàmm mais nuyoo également ak i supporter am nuyoo adversaire am muy bébé Reug Reug Boy Niang nuyu nañ la. waaw auzubillah bismillah ana yàlla gannaaw bañ sant yàlla di julli si yoon tamit di sant suñuy ñaari waajur waaw di wax ne ñu ngi nuyu waa Diamaguène gi yëpp Kara Diamaguène man awma seen fay gis nga lii nii maanaam nga nekk boobu ndaw soo wootee ñëpp génn wuy si la maanaam lii rek dafa doy jom ak góorgóorlu waa Diamaguène nag amul lu ma leen a wax di leen bàyyi ak yàlla di leen sant rek di leen gërëm parce que lii yombul nga doon boobu ndaw soo wootee ñëpp génn waaw di leen bëggee nag ñëpp sama waa are kër Serif ay Aliou Ndiol Aliou Bambara Papa Nguer su ma limee nag damay juum ñoom Badara Koundaan mafia àll bi ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen gërëm waa Diamaguène yëpp boo ko jom fépp benn la yaa ngi dégg te booy su ma wootee ñëppay wuyu barki maam Serap Fall kii di Abdou nag ak Fall Awabe Mami Cissé Thion ku ci mel ni Kele Dor bi ak ñi ma bokkal écrit ku ci mel ni Modou Anta ko Souvé Diallo Avenir maanaam ñooñu aw ma seen fay Rebo 2 maanaam gars yi ma aw ma seen fay quoi ndax boo wootee ñëpp lay wuyu di wax ko Souvé Diallo nag ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que nu ñu mën a mel rek moom la waaw di wax ne nag waa Diamaguène nag ñu ngi leen sant bu baax a baax ku ci mel ni Abdou Mbaw ñu ngi koy sant ndax def nañu loxoom Pambay ñoom Mor Saw képp ku dëkk Diamaguène ñu ngi lay sant surtout Mami Cissé nag dafa sonn si combat bi waa Diamaguène yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm waaw di leen wax ne nag kosu Madaar ak kosu Aline Diop ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ndax nu ma mën a mel rek ñoom la waaw fu ma dem ba tool ko ci làmb rek ñoom la barki maam Serap Fall ñooñu aw ma seen fay Aline Gueye Bee Diallo ikiri ba maa ngi bëggee ñëpp daal waaye Diamaguène gi yëpp nag are bi yëpp maa ngi leen di bëggee ku ci mel ne Abdou Séri Bouna ay ñoom Dangote ñëpp maa ngi leen di bëggee Aliou Mané waaw ay ñoom Pa Bagari sëñ bi ñoom Badara Koundaan Maguette ñëpp maa ngi leen di bëggee ndax booy aw ma seen fay Boy Niang xel mi dafa teel a dal ba sant bi bari wala lan la. waaw man moom li may wax rek maanaam booy bu ñu jàppee ne Boy Niang nooy neex la ñu ngi nax seen bopp man Kara chaque jour maa ngi samay entraînement yu wóor boo ma gisee nag ma tuuti ba nga xem ma ba dugg si man di nga xam ne maanaam li lay dugal li lay génne du yomb Kara man bañkat la barki maam Serap Fall billaahi man bañkat la maanaam nag heure mën ta ñàkk si ndaw quoi mais bu jeexee rek jeex na li ma gëm moom laa gëm lamb damay xëy respecté samay entraînement heure liggéey ma dem liggéey ñëpp laa sékkal jàmm nag booy ndawee aw ma seen fay fuñ ma romb Boy Niang loolu dama koy sant yàlla du man nag ndogal yàlla nag soo ko nangoo rek doo sonn li may wax nag moom bébé rek man amul lu ma koy wax man maa ngi samay entraînement yu wóor 5 heures du matin laa yeewu dem entraînement ñi naan booy bu ndaw bi rek dina joomal ñëpp barki maam Serap Fall billahi wallahi taala adversaire bi gis nañ seen première jàkkaarloo cool yi bari woon na yéen ñaar ñëpp seen diggante ba ñu bari yaakaar ni yéen ñaar sax yéenay bëree li nga xam ne mooy combat spécial bi nee na combat bi du combat moom bébé rek sa diggante Boy Niang. waaw Kara man li ma lay wax rek man bi may doog a am premier combat xam la ñu waxoon bu demee dañ koy daan ma am deuxième combat ñi ne buñ demee dañ koy daan man gis nga man gars yi bi ñuy wax damay gën a yokk jom xam li ma bëgg xam ne loolu laa bëgg sama yaay maanaam daa am fu ma ko war a yóbbu Diamaguène dafa am fu ma ko war a yóbbu Diamaguène musa am mbër ma génn ñëpp wuyu si ma yaa ngi dégg kon am na loo xam ne maanaam du ma ko café du ma ko foowee booy nag bébé rek amul lu ma koy wax jël na sama avance delloo ko mais avance yi moo koy të barki maam Serap Fall Kara xoolal loolu bébé rek jël na sa avance njëkk na jël sama avance delloo ko ñuy wax maan ay dama feebar ak ay sekk c'est-à-dire mais man la fi fekk la fi bàyyi woon loolu la fekk bu dee loolu téyul sa xel ma ne bu dee daa dem ci sëriñ yi ñu naan ko booy boobu nooy neex la mi ngi nax boppam man li jëntuma sëriñ samay waajur laa yaakaar fuñ ma ne demal fa laay dem barki maam Serap Fall di wax ne nag sama waa kër papa am mu ma seen fay gis nga courant bi ñu def fii nii ñoom ñoo ma ko jox di nuyu ko ci mel sama papa Sadio Bambara Karamoxo ñëpp ma ngi laa ne bégee Lat Diop ñëpp maa ngi leen di bégee waaw ak laxaat bigit am na lu mu def ci combat bi moom du ma ko wax dara lu sant di ko gërëm waa fuur bi tamit di leen sant di leen gërëm maanaam gars yi daal jàpp nañ ci combat bi gars yi jàpp nañ ci combat bi barki maam Serap Fall mais ñëwal ci adversaire bi bébé rek ndaanaan la mun naa bëre gis nañ sorte bu mujj diggante ba ki nga xam ne mooy l'enfant jeex jàmm Kara barki Seydouna Mohamed Kara lambatëre rek mais booy bi du maag moom Kara man xam nga fan laa teg sama bët roi de kees mos a am roi des arènes mosoo dégg sax gaana roi des arènes man damaa teg sama bët bëre ba indi fi roi barki maam Serap Fall billahi wallahi taala
man carrière lay entraîné barki maam Serap Fall. bii di sa deuxième combat ci saison bi lan la say supporter mën a xaar ci yow. waaye sama supporter li ma leen wax rek fu ñu tëdd nañ nelaw ndax man nekkuma si ay caaxaan xam nga ci la laa nekk liggéey wàcc nekk si samay entraînement chaque jour na seen xel di dal te xam ne man maa ngi si li ma war maa ne mbër laa bëgg doon damay rey sama bopp ci ay entraînement yaa ngi dégg kon am na loo xam ne man bu ñu ko waaw man daal maa ngi dalal seen xel xam leen nee leen jour combat ba arbitre ne prip ñi nga xam ne booy bi maa ko mën maa ko doole maa ko dàq bëree. côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci yow parce que sa combat bi jàll gis nañ nga indi mobilisation bu doy waar. man li may wax rek man heure bu ma promoteur bu ma tëggal combat Kara ki ma njëkk a tëggal sama premier combat mi nga tëgg ba puut xam la ma wax booy ñaa parce que est ce que mën nga indi mbooloo est ce que mën nga maa jaayal say ticket ma ne ko ba ma ko joxe doo ko rëcc man xam naa sama bopp nitu nit ñi la ndax ñëpp laa seegal jàmm te si jàmm laay dox yaa ngi dégg si jaaxle nag moom mi ma jox combat bi nii du ko rëcc ndax grand combat bi sax laa lay waatal li may indi moom du ko indi te maa la ko wax fii nag jour combat ba ku ñëwul seetaan si di nga tardé jël bi nag ku yéex doo ko fekkee barki maam Serap Fall. aja ñu bàyyi nga woo ñiy jàpp ci combat bi sant gaay yi. waaw li may njëkk a wax nag kele door mi aw ma fayam quoi gis nga dafa jóge ci entraînement am ma ne ko kele door damaa am xewle open press mun ma damaa waroon jënd mais dinaa ko bàyyi ngir yow sa bis sama bis amul lu ma koy wax nag di ko ñaanal maanaam jàmm ak salaam te li muy yóotu ci lamb yàlla defal ko barki maam Serap Fall kii champion la billaay walaay taalaay di ko ñaanal na gudd fan ak wér di ko ñaanal mboolem julit ku nekk fii nii ak champion yi nekk suñu équipe ñoom ñëpp ak ku si mel ni Cheikh Niang Modou Anta ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal maanaam fi ñu teg seen bët yàlla yeggal leen fa xumayra nag xumayra kooku dama koy sant di ko gërëm xoolal barki Seydouna Muhammad yére bu may sol sax da koy jënd jox ma ko yaa ngi dégg gars yi billaay maanaam gars yi aw ma seen fay ku ci mel ni Thion yaa ngi dégg ku ci mel ni Thion maanaam gars yi li ñu may defal maanaam man damaa joobu petit maa ngi koy sant di ko gërëm ndax moom Abaya Sall su mënoon naa ñëw ne ko petit woo waxuma ko dara damaa bëri ba pare mu woo ne ma booy ma ne ko mu ne ma na nga ñëw ma abonné la Sall yaa ngi dégg li mu gis si man nag ba abonné ma Sall moo ko xam nag mais ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ku ci mel ni nag waa Kër Issa ñoom ñëpp maa ngi leen sant ku ci mel ni Paba Badara Koundaan waa Koundaan yi waa àll ba Ibou Gueye is ñëpp maa ngi leen sant waa Kër Issa maanaam aw ma seen fay barki maam Serap Fall Kara ci Fass yëpp bi may ñëw te booy maanaam fayuma leen jënduma leen nit kenn mënu koo jënd yaa ngi dégg mais maanaam ñoom ñoo xam maanaam yàlla baax na daal mais waa Kër Issa moom maa ngi leen sant bu baax a baax mën na faal maanaam képp kuy fan si booy ñaar rek maa lay sant maa ngi lay bëggee. kon joxal gars yi rendez-vous dimanche. waaye di leen wax ne dimanche comme na ma daan def rek man moom du ma teggi tànk yaa ngi dégg man moom noonu la demee ku ci mel ni kàllaama nag booy waaw ku ma sant rek nga xam ne maanaam yaa ma gën a xam yaa ngi dégg maanaam booy yëpp ku fi nekk maa lay sant ndax bu ma dee lim damay juum yaa ngi dégg mais nag di leen wax ne moom la ma daan indi lu ko raw laa indi combat bii nii mooy sama premier combat barki maam Serap Fall caacoo nag aw ma fayam caacoo aw ma fayam ndax mënoon naa ko wax ne caacoo damaa bëgg nga tëggal ma yaa ngi dégg mu ne ma déedéet mais xooloo ci dara ñëw bàyyi temps lépp ñëw jàppale ma ci bis bi dama koy sant di ko gërëm ak ku ci mel ni yow mi Kara waa are bokk jom nag maa ngi leen sant di leen gërëm ak fi ma dëkk cité ouvrière waa jàmm gën maa ngi leen tiitoroo ak képp kuy bëgg booy ñaa barki maam Serap Fall su ma limee nag damay juum